Bonsoir, asalaamaaleykum sama gars, j'espère que yéen a ngi si jàmm man it maa ngi si jàmm daleen di jàmm seen Like Mobile votre chaîne de technologie tey dañu ñëwaat pour présenter leen benn super astuce bu am important boo xam ne dina leen intéressé si ñi nga xam ne voilà dañuy utiliser iPhone. Voilà, avant ñuy démarrer vidéo bi nag ñu ngi leen di démarrer fekk ne bi mooy première fois bi nga dugg si chaîne bi di Like Mobile bul fàtte ba si bouton abonné bi daal di aimer vidéo bi partager ko activer cloche de notification bi loolu dina la permettre vidéo boo xam ne dugal nañ ko yow di nga bokk si ñi koy njëkk a gis. N'oublie pas de nous laisser une commentaire loolu dinañu permettre vidéo question boo xam ne dugal nañ ko wala bépp astuce boo xam ne lañ ngeen ko voilà ñu mën see ñëw leeral leen ko naka ngay def voilà wala naka lañ koy defee tey astuce bi day wax bu fekkee ne da nga utiliser sa iPhone nga bëgg a partager sa benn xarit wala nga bëgg a partager kenn voilà maam partage bi di bañ voilà partage connexion bi di bañ voilà tey dañ lay wax naka ngay def ba régler problème boobu voilà léegi yow boo demee sa paramètre voilà léegi première bi ngay xool da ngay xool ba xam sa téléphone nekkul en mode d'avion voilà première bu nekkee en mode d'avion yow li nga xam ne mooy partage bi doo am accès pour dugg si voilà bu fekkee ne nekku en mode d'avion léegi yow bu fekkee ne sa donnée cellulaire yow sa donnée cellulaire bi takkut voilà yow doo am accès si commentaire si partage bi pour activer ko voilà bu fekkee ne ñaari ñu wax fii yëpp appliqué nga ko si sa téléphone te mënoo koo def li nga xam ne moo di partage de connexion bi voilà léegi dañ leen joxaat beneen astuce léegi yow nag ngay def mooy yow voilà léegi yow bu fekkee ne téléphone bi ngay utiliser voilà yow amoo ko possibilité pour boo bësee si bouton atteindre bi mu redémarrer wu léegi yow nag ngay def bu fekkee ne moo xam téléphone bi ngay utiliser rek léegi da ngay dem si sa téléphone nga dem bouton volume bi nga xam ne moom moo nekk si kaw nga cliquer ko di bësaat bouton bi nga xam ne moo koy éteindre bu nekk beneen nga koy bës léegi nga dem def bës bouton bi nga xam ne mooy fay téléphone nga bës ko téye ko léegi di nga gis sa téléphone dina redémarrer wu voilà bu fekkee ne mënoo ko redémarrer foofu nga dem sa réglage voilà nga dem sa paramètre accessibilité voilà léegi nga dem toucher léegi nga def fi la bindal assistive touche voilà léegi yow da ngay activer sa assistive touche bi léegi nga dem personnaliser le menu parent voilà léegi boo cliquer léegi fii lay leen di léegi boo xoolee suuf am na fu mu lay defal huit icônes voilà léegi ça veut dire que 8 icônes moom nga mën a utiliser léegi da ngay dem si plus bi nekk en bas léegi nga demaat plus bi nekk au milieu léegi nga xool bouton redémarrer bi nga xam ne voilà fi mu la bindee bouton redémarrer nga cliquer ko léegi boo cliquer dina laaj ok sa ko nga laaj ok léegi boo génnee yow sa assistive touche bi voilà boo ko cliquer di nga mën a def directement redémarrer li nga xam ne moo di sa téléphone voilà léegi yow boo bësee sa assistive touche bi voilà nga def redémarrer léegi boo ko redémarrer voilà léegi bu fekkee ne boobu tamit def nga ko mais gisoo ni ba tey sa partage de connexion bi ñëw na voilà léegi yow da ngay demaat sa réglage boo demee sa réglage voilà ñu demaat à 0 voilà léegi boo duggee sa réglage voilà léegi boo ñëw fii léegi yow da ngay dem fi mu la bindal général nga wàcc ba suuf léegi am na fi mu la bindal transférer ou réinitialiser l'iPhone voilà léegi nga cliquer fi réinitialiser léegi moom da lay indil façon réinitialiser lu bëri première bu fekkee ne da nga am réinitialiser da nga bëgg réinitialiser tous les paramètres wala réinitialiser tous les réglages du réseau wala réinitialiser la dictionnaire clavier voilà wala réinitialiser l'écran d'accueil wala réinitialiser localisation et confidentialité tey ban ngay bës moom fi lu bindal réinitialiser tous les réglages bu fekkee ne boobu tamit activé nga ko mais disons ni ba tey connexion bi mi ngi ñëw léegi am nga possibilité nga dem sa ordinateur léegi nga dem nga dem site bii ni nga xam ne mooy rayboot.fr voilà dañ def lien bi si suuf description pour ngeen mën fa ñëw directement léegi boo fi duggee nga dem connecté sa câble par câble USB ak sa téléphone voilà léegi nga bës directement fi mu la bindal commencer léegi boo cliquer commencer fii la leen di léegi mu ngi lay indil réparation standard mooy première option bi léegi moom ngay cliquer léegi boo tapé boo choisir réparation standard léegi nga demaat si fu mu lay bindal réparation standard voilà léegi fii nii voilà da ngay bës directement lancer réparation standard voilà léegi fii ña ngi lay conseiller sa téléphone nga def sa téléphone bu fekkee ne nekkul dernière mettre en jour bi nga xam ne voilà nekkul dernière mettre en jour nga laaj koy mettre en jour dina la permettre option bi boo ko utiliser sa téléphone bi problème bi nga xam ne moom moo si nekkoon voilà dina mën a deñ mais bu fekkee ne nekkul dernière mettre en jour bi nga xam ne actuellement mooy daw si iPhone voilà pour problème bi pour nga régler ko voilà c'est très compliqué voilà léegi da ngay bàyyi mu réparation standard mu ngi lay defal réparation standard en cours voilà léegi bu eggee rek automatiquement boo redémarrer sa téléphone takkaat ko sa téléphone taal ko di nga gis ne voilà sa connexion partage connexion bi voilà may commencé di ñëw comme na nga ko daan defee voilà sama gars yi léegi loolu moo doon vidéo bi ñu leen jox a dig daje di leen jox a daan si beneen vidéo ak si beneen astuce ak Like Mobile